bismillah barko ci abdallah wa dal ñuy bax ta di len ziarah ñeen balaax baax ta di len ko bal ginaa lool seen na xew tay ci télé xoot xayrim serigne sayo serigne sayo nak du ñaf ka ñett ku gëlu ñent la kan raka bu ne nga jang ci fatiha ben ñun ngi sa jaanu sulle juroom yoon ak lool la xal juroom yoon neen ko def lool dis na ko jigeel bakaram yépp te dis na digge ñay malaaka ñuy fay ay ñaawteefum du ko binen ay yu bu bis ba delu ci am na ci tew taw faato ci digeenté dis na ci digeenté bi dis na ko bindal tiyaba yi ku de ci jihad ta dana dekki walé ak lèr to bu jéggi ci rat néñ mu nax lay gaawé yalla nako yalla man lo té ñu def ko nam ko tabu mo tabu nango nako laqal mo fa yaq yéggu ci ak ci ablat